Salam sama gars yi dal leen ak jàmm sama chaîne YouTube ci vidéo bi nag dama leen bëggoon woon nan ngeen di def ba changer seen localisation léegi par exemple changer localisation nag mooy lan par exemple tey nga nekk Dakar nit bëgg la localiser wala nga bëgg partager sa position mën nga ko changer ci lu yomb mën nga ko définir nga mel ni da ngaa nekk Kaolack wala da ngaa nekk Paris da ngaa nekk États-Unis yow daal yaay xool après yow yaa xool daal fi nga bëgg a nekk ci àdduna bi yëpp foo bëgg a nekk rek yow yaa koy wax waaw yow yaa koy définir après nga partage que sa position su boobaaye kenn du mën a xam exactement fan nga nekk waaw mën nga koo changer fu mu heure bu mu leen neexee ak fu mu leen neexee voilà. léegi nag pour ñu bañ a guddal vidéo bi dañuy dem Play Store léegi ñu télécharge benn application bu tudd Fake GPS voilà. léegi moo nekk bi ci kaw noonu léegi man nag téléchargé naa ko pare yéen mën ngeen mettre vidéo bi ci pause après ngeen liggéey léegi nag fii dañuy def ouvrir léegi fii nag dafa ñuy laaj ñu activer mode développeur léegi pour ñu activer nag lu yomb la dama leen ko walal ci vidéo bi léegi par exemple voilà léegi mu ngi nii sax won na la ko fii léegi da ngay ñëw ci paramètre dañu wàcc suuf léegi ñu dem à propos soo demee à propos léegi mode soo xoolee build waaw build boobu foofu ngay bi 7 fois 1 2 3 4 5 6 7 léegi gis nga da nga am benn message bu wane mode développeur activé léegi nga retourne en arrière mu ngi nii voilà mode développeur ñu vérifier ko voilà option développeur mi ngi noonu voilà mi ngi ne pour option développeur mi ngi noonu ngeen bës léegi ñu wàcc localisation lañuy chercher voilà gis nga sélectionner l'application de position voilà foofu ngeen di bës léegi nga bës ko foofu après nga sélectionner fekk léegi gis nga léegi instant yi nga retourner wàcc application yi voilà léegi xaar nga autoriser ko voilà léegi nag fii dañuy xool fu ñu neex ci àdduna bi voilà da ngay xool fu la neex ci àdduna bi rek gis nga carte bi yëpp mi ngi nii léegi dañuy xool fu ñu neex ci àdduna bi ñu def fa suñu localisation waaw ñu sélectionner par exemple léegi ñu xool fekkee États-Unis luñ bëgg wala Canada yow yaay xool daal fi nga xam ne foofu nga bëgg a nekk jamono ji ngay wax ak ki nga bëgg a wax ak voilà léegi dañu joxe benn exemple vite fait léegi ñu dem Chine par exemple léegi ma zoomé léegi ma def ko foofu léegi bës bouton play bi ni ngay bës voilà automatiquement nga gis mu change sa coordonnées yi voilà da koy changer automatiquement gis nga mu ngi def longitude bi ak latitude bi gis nga léegi mën nañ leen ko prouver léegi ñu dem ki Google Map mooy application Google bi nga xam ne moom ma lay permettre nga xam exactement fan nga nekk par localisation léegi nga xool fii instant yaa ngi Chine gis nga de te yow man xam naa ne man maa ngi Sénégal mais nit ki day yaakaar ne yow yaa ngi Chine léegi par exemple mën nañ ko changer waat ngeen xool que ne affaire bi du ay nax voilà dañuy def pause foofu ci bouton bi léegi ngeen ñu changer localité dem fan xaar ñu xool benn localité booy yëpp ay dox man maay nekk fii pour xool bu naaj rek xam nga yaa ma gën a xam voilà léegi par exemple ma tenté États-Unis léegi ban état ci États-Unis sax par exemple bon peu important ba ñu teg foofu rek waaw ñu testé léegi gis nga altitude bi ak longitude bi changé na léegi ñu dem maps voilà léegi voilà nouvelle localisation léegi nga xaar tuuti moom automatiquement la koy détecté waat voilà gis nga fi ma nekk voilà mu ngi mel ni léegi lii soo ko partagé nit ki mu ngi day yaakaar ne yaa ngi États-Unis te yàlla xam na ne yow yaa ngi Sénégal di lekk ceeb bi yaa ma gën a xam voilà vraiment affaire bi yomb na vidéo bi nag ñu ngi koy yemale fi fekkee vidéo bi neex na la ña ngi leen ñaan ngeen partagé ak seen gars yi jaa ngeen jëf